ñu ñëw ci keneen ñu koy wax sëñ Moustapha Dramé yàllaay kase man nag tooñu ma damay laaj dong bu dee daa yori plaintam man tooñu ma damay laaj. xaw ma de man daal am naa droit laaj nag laaj moom am naa ci plein droit ki ñuy wax sëñ Moustapha Dramé yàllaay kase yaakaar naa xàmmee nga ko. xew na lool xew na lool. sëñ Moustapha Albama Seye kooku moom nañ ko bàyyi mu gérer fële commune am daal moom foofu am na lu ñu ko fa fal na ko gérer te dañ bàyyi ko tuuti mayel waa ji jàmm. ah bon. waaw mais dafa daw. lu taxoon mu plainte la loo ko si bu ma wuy joon plainte bi ñëpp xam na lépp dëgg la ba xam ñun duñu ay sénégalais ba nit buy politique amuñu droit wax ci politique bi. mais yow plainte da nga koo jot. dañ maa woo. gars yi dañ laa woo. waaw. ñu la am nga fi plainte. dañ maa woo ne ma Modou Amar man leen waaw kooku mu ne ma xaw ma lan da mooy kii bi nekk en face Omarienne jumaay Omarienne bi mooy ñëw wàllu internet yeeg. waaw voilà man leen waaw lu xew ñu ne ma da nga fi am benn plainte man leen kan la ñu ne ma non mënuñu la ko wax ma leen man tamit du ma wuy si plainte noonu te waxu leen ma kan la wala indi loo leen ma convocation wala ngeen war sama avocat. loolu laa ci am waa ji ne ma waa léegi mën nañ la indil convocation foo nekk ma ne ko maa ngi àjjuma ji Touba laa jullee maa ngi Touba maa ngi retourné léegi 15h dinaa la woo 15h bi ma accès Dakar moo jëlut ba 19h mu doog maa jël moom waa ji ma ne ko sëñ bi affaire bi laay xaar ba li may wax def indiwu ko waaw xam naa daa ruux waa ji de retiré plainte bi. c'est pas bu ma doon dem yéen ñëpp ñëw média bi yëpp may fekk foofu. non ay affaire yoon ak yooyu moom dañ ñaan yàlla rek yàlla bu ko gisee di sax. non xam nga Sénégal dafa neex quoi pourquoi nit di politique di politique di homme politique ñun ñi ay citoyen di voter di def lépp am nañ droit faral kii ñàkk faral kee amuñu droit tudd turam. am nañ bu ko tooñ. déedéet tooñu ma ne dama ni diwkat du gañe. am naa droit ne maam góor du gañe. amu ci droit moom ma ngi nii ne amul moom toogu ci dem ne Sonko du gañe toogu ci bi ne keneen ak keneen du gañe léegi ñooñu bu ñu ko pelante woon nag. man daal xam naa dinaa fexe yéen ñaar noo leen gisantee waxtaan ndax man daal damaa bëgg jàmm am parce que yéen ñaar yëpp ay Baye Fall ngeen daal. waaw Baye Fall la de moom jàmbaar la de sama waay la nag. non sa waay la sama doom la sama lépp la. salaam doom. ko ma doon laaj sànq sax kii jigéen gis. dangaa mën a tooj jigéeni kase non yàllaay kase sëñ Moustapha Dramé yàllaay kase moom li ko may tur mooy sortie yu viral yi nga xamante ni defoon na ko ay jamono passé wax ni képp kuy def musique man ñaar ñooñu rek laa sawar ci nga wax ci ñoom ma dal sa kaw waaye moom keroog bi mu waxee loolu ne ku dem ci soirée Wally Seck la sa wax nangam ak nangam ndax musique dafa araam amul fu alxuraan bind ne musique dafa araam dañ ko alxuraan la ko araamal amul fuñ ko bind beneen bi tamit nee na fubal dafa araam amul fu ñu bind ci alxuraan ne fubal dafa araam ndax ñun jàng nañ lépp amaana sax soriwunu waaye jàng nañu lépp waaye dajuñu fépp fubal amul fu ñu bind ne dafa araam benn cigarette it amul fu ñu bind ne dafa araam ñett yooyu suñu borom da koo sib lu ñu sib la rek kon nekkul lu araam lu ñu sib voilà mais bindul ne dafa araam sàngara daal la wax ne dafa araam ci ab jullit bu koy naan waaw yow nga ni jàng alxuraan te am nga xam-xam toog ñëpp di la déglu nga ni football daa araam ndax doo ci ñaan kon kooku am njàngam soriwut benn nga nekk Sénégal dëkk fi nga dëkk fi nga juddoo fi nga yoroo sénégalais 100% nga yéene sa équipe lu bon kooku du naar feq lañ ko mën a jàppee normalement yoon état li mu waroon def mooy jàpp kooku yóbbu ko moo xam mbaaw Élysée mbaaw moo xam da koy yóbbu aan moo xam da koy yóbbu àllub kaañ def leen taatu neen ba nu sumeeku ba mel na nu meloon làpp leen ay làpp yu nooy nepp ba pare yeewu leen jël ak golo boole leen ak golo gi nga jàppe leen ay golo rek ñoom
man de foofu laa leen cadré ndax mënoo dëkk Sénégal di football ngay yéene Sénégal lu bon naan du indi coupe du jël coupe. léegi man xam nga lan moo ma gën a déranger ci mbir mi. billaahi wallaahi wataalaahi ak barke alxuraan di ñuy jël di ci waat. muy indi safaan. moo tax man la da nga leen yóbbu àllub kaañ yeewu leen jàpp ay golo boole leen ñoom ndax ñoom cadre boobu nga leen mën a boole xam nga golo moom lu kii la luñ alag la ñoom foofu nga leen yóbbu alag nañ leen ba pare. est-ce que jàpp nga ni moom war a dina génn. alag nga sa bopp moom déjà. est-ce que jàpp nga ni war a dina génn di wax ci mbirum seet ak gis ak ay gis. yéen site internet yi da ngeen def erreur ñu mel noonu buñ leen wooyee sax waratoo leen jël ñooñu waratul yéen li des seenu dund waratul benn site internet waratul dem di jël ñooñu même buñ leen di fay 1 milliard sax ñoom waratoo leen ko def parce que bëgguñu Sénégal te dañuy salteel deru Sénégal te yéen lu doxut ci loo xam ne day salteel deru Sénégal yéen yaakaar naa waru leen cee dox ndax yéen luy avancé loo réew mi ngeen war a di def ba pare actualité Sénégal lu bizarre la actualité Sénégal lu salte la. lu tax mu salte mooy actualité Sénégal xam nga bu amee ba am lan la simmeeku taatu neen wala kee tas na ñee ngay saagante ndey mais loolu war nañ dépasser niveau boobu tey xool lu am sens comme poroxaan gii am leneen am ngeen def ko muy actualité mais man du ma toog ba gis ci site internet yi sax ngeen dugal màggalu poroxaan wala màggal nangam ak nangam lii xew Tuubaa du ma gis ngeen dugal ko. xanaa doo ñu suivre nag. du ma ngi gis site internet yu bëri. non man site internet yi rek laa wax maa ngi suivre lu bëri mais yooyu ay actualité la mais actualité bi gën a sawar maanaam mooy nit ñi def lu bon wala sëy ba tas na kii tas na ñu jàpp lépp kii jàppale ñooñu su ko defee jigéenu kese ñooñu génn wax ngeen jël leen ñooñu waratu leen wax ci site internet ak télé. waaye ñoom bu njëkk kat Sénégal yi dañu jàppoon ni li ñuy wax luñ maîtriser la wala am nañ xam-xam waaye heure bu ñu demee rek ku ci gën a wax rek gën a dugal sa bopp moom am na keneen ak keneen génn na ci. alxuraan yi ñuy foowee moo leen weer xam nga alxuraan moom boo koy foowee bu yàggee da lay weer fo instant bi alxuraan la leen weer ndax ku toog ci télé ne barkeb alxuraan Sénégal du indi coupe suñ borom def li ngay def. bala yëkkati ko ca kaw. Sénégal vol bi indaale coupe bi fii ci réew mi nga giñ ko ci alxuraan ak alxuraan ni mu màggee kooku bu la alxuraan alagut yaakaar naa ne yow gaynde nga waaw. jamono ji pour yow moom conscience am tranquille. moom jigéenu kese at ñeneen ñi doon wax ñëpp rek du moom kese laay waxal de ñi doon wax jigéenu kese at ñi doon wax ñëpp. lan moo tax nga jigéenu kese turu jigéenu kese mooy lan. dafa bëgg jigéen nekk caga rek loolu dama tuddee ko comprendre nga xam nga ñooñu. état moo war a jël ay responsabilités ci ñooñu parce que dañoo yëpp sax Macky Sall déjà en tant que président ay gayndeem di tàggu ko ci tàgginu leer ba pare gaynde yi proposé ko ne ko dinañ la indil coupe bi am ay baadoola ay doomeraam yu jóge fële ne coupe bi du ñëw Sénégal bis bii nga xam ne muy bisu kii bi bisu ndam li ñu am ñun Sénégal ñëpp kontaan ñëpp di ñaan yàlla sunu borom may ñu coupe bi. ñetti doomeraam ne coupe bi du ñëw. jigéenu kese ak ñeneen ña doon waxat xaw ma kii nga xam ne kanam gi xaw ma du ko puudar xaw ma dafa nu mel noonu xaw ma. du jib de. déedéet xam naa daa naroon a nekk puune rek. mais du jib loolu du jib de. mais loolu tamit war nañ ko régulariser parce que sànq. nitu yàlla moo koy am xamoo ne nitu àjjana dëgg moo koy am xamoo loolu. xanaa xamoo ne ku tedd gi amoon na ko kon du nekkul ne da ngay jug rek am ko ba pare di fen ku jib du fen mukk ci àdduna te du juum jib yombul ku ko am rek am nga cër ci suñu borom xoolal suñu am sama suñu son yi waaw jóge fële di fen di dajale di ay ponk li ma ko jëmm ñoom koñ ba ñu dëkk sax normalement bi Sénégal jëlee coupe bi dañoo waroon dem taal seeni kër. waaw di téye kaamil di lëfër yi te ñu wax ko mu ci dara loolu ma gën a metti di fowee alxuraan suñu borom ji loolu état moo ci war a jël ay responsabilités am yéen média bi tamit ngeen am seen fulla kuñ ci wooti nga ne ko ñun mënuñu laa jël ku bëggul Sénégal bëgguñu la point
man xam nga kañ laa xam ne ñun dañuy jël coupe bi sëñ bi génnee ne Touba bu kenn yuuxu barke alxuraan laa xam ne ñun man naa ni sama xel dal ndax musul am. xam nga sëñ Mountakha musul génn ay coupe yi mu yónnee nañ bu wax ne bu kenn yuuxu ci Touba kon bu waxee loolu rek xam nañ ne ñun dinañ am mbégte am déet man booba laa xam ne ñun jël nañ coupe bi ba pare ndax waxi sëñ Mountakha jooju ndax loolu kat mooy wane ne ka coupe bi dina ñëw waaye na àndal dal bu kenn yuuxu ci biir Touba kon su fekkoon dañuy ñàkk moom du ay yuuxu moom xalaatuñ ko. max sama xel dal nag wax dëgg yàlla man gëmoon naa ne moom dina ñëw waaw mais ñooñu moom loolu rek laay lancer message boobu état jël ci ay responsabilités am man sax buñ ma leen joxee mën naa leen a yóbbu àllub kaañ def leen taatu neeneen yëpp boole leen ay golo ñoom golo yee am fi ñu toll nii noonu nga leen mën a jàppee wala ñëw bu leen fayee nuñ koy xetee parc an wutal leen ay kaaf booy suñuy visité ci di dem di visité waale di leen xool. bokk ñu ci réew mi di ay golo la ñuy fi ñu toll nii alxuraan la ñu fooyee alxuraan giñ ci alxuraan nag. ak borom xeesal bu bon boobu xaw ma. ki la waxoon day xaw ma xar piscine bi xaw ma. kii bi mu tudd borom xeesal bi ñooñu kuñ ci pelendre. genre yooyu dañuy salteel seen émission yi loolu baaxul. xam nga nit góor gu ponkal gu toll noonu xeesal ba mel ni ngay mel ñëw fii di fonto nit ñi naan Sénégal du jël coupe du dem nangam du qualifier quart final borom muuraay boobu ku ndaw kooku xam nga fen yooyu loolu baaxul loolu dafa maa metti barke alxuraan dafa maa metti même bu ko dul jël sax yow waroo ko wax da nga bokk ci réew mi. ngala ñooñu normalement buñ demee di pelente nit sax muy commandant wala muy adjudant yi ku man doon waroo jël pelente yooyu dañ ko war a rejeter. voilà dañ ko war a rejeter parce que kooku bokkatul ci réew mi déjà Sénégal musul am coupe lu am bis bii de 2022 bi la ñuy yaakaar war ko gérer di ñaan yàlla yéen ngeen naan bu mu ñëw dooméeraam yi taxaw naan bu mu ñëw. non moo tax suñu borom du seetaan alxuraan desu ko fawee. ndax yàlla suñu borom mën na laa wan lu weex tàll ngeen jàpp ni weex. walla ñoom sax suñu borom wanu leen. ñi suñu borom wan dëgg dañoo toog ne coupe bi day ñëw. waaw ñi suñ borom wan ñooñu dañoo toog ne coupe bi day ñëw am na koo xam ne bi ma ko dégloo mu ni Sénégal day gagné demi-finale bi day indi coupe bi te kooku la mu wax am na parce que dafa nekk ci lu neex yàlla nekkul ci jigéen ñi di wër di cagatu. yow nag xam nga da nga xaw a am fit nag yow sa fit gi daa yàgg ci yow délégué ndax ñi ngay jiñ loolu mosoo dox ba fekk leen ci loolu wala nga gis ko amoo ci preuve. am naa ci preuve de. man du ma jekk saare man nit laa ko xam ne lu may wax damay wóor man noonu laa mel de nature. nit ñi safara. wallaahi man lu may wax damay wóor du ma wax lu ma wóorul mukk. musique day araam kay njaaloo. musique araam. waaw moom mu ni bu musique dafa araam nit ki day dem fii. non moom bu waxee loolu laa la wax di def lu gën a garaaw loolu laa wax. kooku dèjà yow man yóbbu naa la cadre bi mu nekk kon alag la golo. alxuraan la jël fowee ko fenee ko kooku suñu borom dèjà moom dee dem safara moo ko dese alku na ba pare moom kooku tuub sax taxul mu am lu baax waaye yàlla am na ñu muy jéggal yàlla day jéggale ku baax la ko am yërmande la waaye am na ñoo xam ne du ko jéggale de toog àdduna bi la seetaan nga giñ ci alxuraan loo xam ne fen la loolu yàlla bala mu la koo jéggal faaw sénégalais yëpp maa ngi koo jéggal la ba pare du yàlla kese de moom tooñu di yàlla kese de képp kuy sénégalais da laa tooñ képp koo xam ne yaa ngi dëkk Sénégal di fi yeewoo nekk sénégalais rek kooku jigéenu kese da laa tooñ ak képp ku doon wax naan coupe bi di ñëw te giñ ko ci alxuraan da laa tooñ àq la nag bu ñu amee sénégalais yi waaw te àq dara gënu koo garaaw